Galsen je suis avec Maïmouna Bousso bu Force Citoyenne Maïmouna ñu continuer wax ci beneen mbir dafa mel ni ba tey mauvaise gestion mu ngi wéy di feeñ ci nguuri kii di président Macky Sall bu ñu sukkandikoo rek ci passe d'armes bi nga xam ne am na ci kii nga xam ne ku fi nekkoon directeur Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop ak kii nga xam ne moo ko uti di Oumar Boun Khattab Sylla ku nekk di def ay déballage nooy jàngee loolu ñu ngi wax waxi Covid problème yi koom ñoom ku nekk mu ngi étaler ses propres cafards. waaw loolu dafa nekk rek dafay wone ñoom seen ay jalgati parce que ñoom ñooy kamante dëm bu doon opposant yi ñu ne far moo tax mais kenn ku fi nekkoon mooy ki ko remplacé moo ne ko da ngaa luubal keneen kii ne ko yow it da ngaa luubal da nga yor oto 85 millions kii ne ko da nga amee emploi fictif loolu li muy posé je t'arrête pas dagguma la ko mais man lenn moom si xaw a jaaxal kenn démentirul ne man luubaluma waaye kenn day wax sa morom dëgg rek ku gën a ëppale lu mu luubal loolu muy mel ni kon ñoom dañoo yor alali askan bi rek ku nekk di tibb di ñoom dañoo wone sunu feebaru justice parce que espace public ñoo xam ne dañoo yore dañ leen dénk ay deniers publics ñuy accusante noonu te procureur jógul OFNAC jógul gisoo benn procédure boo xam ne ci saasi kenn ku ci ne ba nga waxee fa nga toog lañ la waroon a yónnee nga bind lii nga wax foo ko teg ñu instruire nga wane say preuve parce que ku ne ci ñoom ay këyit nga yor ku ne ci ñoom dangaa def conférence de presse toog yër ay këyit mooy li ma la wax ci Sénégal feebar bi mu feebar suñu justice tëdd na lu tax du tëdd ki nga xam ni moo yore pouvoir bi ñu dañ ko daf ko nangu ci justice téye ko président Macky Sall ñii ay nitam lañ ministre de la justice séparation de pouvoir amul mënta def dara lu président d'accord procureur mënta def dara lu ministre bi d'accord kon benn chaîne la rek. donc seen gouvernance sobre et vertueuse bi nga xam ne président de la république jaayoon nañu ko au final kon mën nañoo jàpp ne. lii moo ci gën a tuuti parce que yàgg nañu gis lii gis nañ fi Yakham Mbaye ak Madiambal Diagne ñu waxante fi ay immeuble kii am na lii kii am na lii gis nañ fi ay kàddu ñu yëkkati teg ko ci Mimi Touré ku génn ci ñoom rek ñu génnee la sa impôt donc ça veut dire que bi nga fa nekkee lu OFNAC defoon pour tere la nga luubal loolu ci la ñu dëkk mais kan moo ko nangu. kan moo nangu loolu yépp di am nga toog doo am 1000 francs boo dépensoo ay nit di wax sur la place publique ñu ngi luubal ay milliards ci sa tur ci sa der te jéemoo ci dara te politicien bi bu organiser marche pour la bonne gouvernance contre la corruption contre ceci contre cela nga toog sa kër doo dem di ko wuy ji il faut que le peuple se réveille. mais très liggéey institution yi nga xam ne ñoo fi taxaw ngir rek xeex li nga xam ne mooy luubal donc ñoom finalement seen crédibilité dans tout ça. mais amul léegi nag foofu côté boobu kuloo nañ ko ki fi nekk wane na li mu bëgg jël na pouvoir yépp demi-dieu jël na pouvoir yépp teg ko ci loxoom. demi-dieu waaw léegi actuellement nii demi-dieu mi fi nekk. gannaaw jë moom kenn mënul jot ci moom mais moom mu ngi ci demi bi. balaa muy def boppam nag yàlla. mooy def lépp. képp ku nàkkooru mu jël la tëj la ci kaso bi. balaa ñuy egg foofu na Sénégalais yi taxaw xeex ba 2024 ñu mucc 2024 ñu jëlee ko fi. ñu teg fi koo xam ni dinañu fexe nag ba am taxawaay bi war pour que naxee mbaay bii kii nax ñu parce que demi-dieu daf ñoo nax parce que moom daf ñu waxoon rupture ne woon ñu dinaa def lii gouvernance sobre et vertueuse ba mu faloo amuñu ci moom accès muy def lu ko neex mais na Sénégalais yi xeex ba nga xam ne kii ñu fiy falal dinañ am ci moom ndogal am ci moom loxo boo xam ne dina mën a jaaral nit ñi fu mu jaar loolu nag après xeex bu yaatu lay doon bu ñu xasee ba am l'homme qu'il faut dañuy ut assemblée qu'il faut wut les élus locaux qu'il faut wut les citoyens qu'il faut. donc c'est pour ça que le citoyen il est au début il est à la fin. may mun a ñu wax léegi ci financement des partis politiques pour prendre le cas PASTEF parce que moo servi cas d'école par rapport ak levée de fonds international yi nga xam ne instauré woon na ko initié woon na ko samedi bee passé mu débloqué lu toll ci 125 899 000 francs CFA ñu gis benn communiqué bu le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome génn di prendre
comment dire la menace pour dissoudre li nga xam ne mooy le parti PASTEF ban lecture nga ciy def. bon wax naa ko déjà ci benn plateau mais bon dinaa répété wu mais ci beneen angle pour que ñuy suivre bañ a am redondance. Antoine dafa juum. dafa juum erreur la mën nañ ko nangul dans le sens où c'est pas du moom profil boobu moo war a nekk ministre de l'intérieur. Parce que ministre de l'intérieur il faut quelqu'un de très diplomate mais quelqu'un ku xam ay rouages itam ku am l'habitude un peu de nan nga mën a fonctionner dans le domaine. Antoine moom lu mu doon ñu ne dafa juum ci wàllum loi aussi. waaw non juumul ci wàllum loi ni mu ko interpréter la juumee parce que une loi ne peut pas être de visée personnelle. loi boo ko tegee nga rappeler ko da nga koy rappeler pour ñépp mënoo ko rappeler uniquement pour benn groupe pour PASTEF. loi bi boo koy rappeler ñépp ñoo ci war a nekk donc mënoon na def communiqué rappeler ko. Sénégalais yépp ñi yor parti yépp kon kenn du ci wax dara. est-ce que mais daf ci viser juum wala acharnement aussi daf ci même bu fekkente ne acharnement la juum na parce que méthode bi baaxul parce que effet contraire la am parce que loolu mënul tere dafa tax sax pas-pasu waa Pastef yi gën a yokku ci seen parti te foog naa ni Pastef li ñuy def nii ñoom dañ leen ci war a encourager parce que ñoom dañu taxaw di xeex te jëluñu xaalisu benn lobby jëluñu benn xaalis dessous de table nanguwuñu ay financement occulte dañoo teg ci kaw lañ leen jox ñu fësal ko wax ko ci kaw ne tey première journée encaissé nañu nangam ay sénégalais jël seen xaalis def ko ci loolu modèle la boo xamante ne ñun ñii de loolu la ñuy ñaan ñu ne ci suñu mouvement yi di làmb seen poste di ko ci def ndax action yi di yomb donc ñoom bu ñu defee loolu bu ñu leen ci encouragé wul waruñu leen wax leneen li ñu war a wax kay mooy financement parti au pouvoir parce que parti au pouvoir moom bu jotee ci nguur gi kees yépp la ñuy ubbi Dakar dem dikk gii ngay wax ni li tax dara du ci am dafa nekk zone foo xam ni moom ñoom COUD moom ñoom port moom ñoom feneen ak feneen dañ fay nekk ñoo xam dañuy dugal clientèle politique ñoo lay jëlal xale yi ñu liggéey bu yenn campagne amee kenn ku nekk da ngay làbb enveloppe jox président donc système financement occulte yooyu nga xam ni mooy tax campagne présidentielle bii di ñëw gis nga président def ba def ay méga show te yàq si xaalis bu dul jeex te ba tey mënuñu wax sénégalais yi ñaata la loolu ci la ñu war a wax mais du ñoo xamante ne ay 100 millions la ñuy dajale 100 millions nga xam ni benn mécène rek mënoon na ko def mais foofu tamit nga may ma lancer benn appel parce que citoyen lambda yi jaajëfal nañ leen ci li tax ñuy cotiser ci seen parti pour di ko suqat mais man li may demander mooy boroom alal sénégalais yi ñoom la ñuy demander ñu am patriotisme parce que itam dafa yomb trop njàppi tey échec u Sénégal yépp ñu wékku ko ci ndodd politiciens yi Sénégal fii am na si ñoo xam ne am nañu xeetu teraanga bu ne ñii ñu ngi nekk ci seen ruq parce que bëgguñu ko leen inquiéter ñeneen ñi ñu ngi lëkkaloo ak état pour seen alal di gën a yokku mais kenn ci ñoom du yëkkati xaalis bu takku jàppale ko parti d'opposition yi pour ñu mener les combats citoyens jàppale ko mouvement citoyen yi jàppale ko société civile bi ba société civile bi ñépp ku fiy def dara fondation internationale yi ñoo lay financer. boobaa financement occulte yi voilà ñuy xeex fondation li nga xam dañuy taxaw fii di ŋaññi fondation yi naan ay lobby la ñu naan fii ku fi def panel sax laa la wax forum fondation yi ñoo lay financer. ñooy jël seen xaalis fayal la ay hôtel et ça pose un problème boo bëggee am sa légitimité bëgg sa am préserver say valeurs bëgg am sa indépendance mais sa xaalis waroo koo jéggaane Sénégal yi nga xamante ne tedd nañu nekk Sénégal tedd moo xam kenn ku ne ci domaine bu mu mënti nekk danoo war a xam ni seen patriotisme tey lañ ko soxla fi Sénégal toll bu ñu bëggee valeurs yi ñuy wax bañ a yàqu nañu jël seen xaalis di ko financer forum éducation yi bu ñu bëggee valeurs yi bañ a yàqu nañu jël seen xaalis di ko financer ci li yee xelu xale yi ci citoyenneté yee ko ci patriotisme yee ko ci leneen loolu bu amoon foog naa ni dinañu mën a plus facilement ñu renverser la tendance mais xam nañ ni nag yombul parce que président dafay càmbar ba càmbar compte ñi nga xam ne ñoo fi nekk képp ku yor moyen mën a jàppale opposition dañuy rëq seen digg mais nag nañu patriote nañu gën a patriote nañu taxaw nekk ay de bons citoyens jàppale opposition bi parce que une opposition forte a besoin de moyens a besoin de moyens 2012 boo gisee opposition am alternance 2000 mu am alternance dafa am ñoo xam dañ koo gëm jël alal def ko ci loolu nag fekk nanguwuñu ko def bu ñu jël nag échec bi wékk ko politiciens yi que c'est l'échec de tout le monde et à commencer aussi par les gens qui sont nantis ñu nga xam ne ñu ngi ci réew mi am nañu alal mais ñu ngi tal topp seen alal di topp seen investissement mais lijjanti wuñu
comment faire pour avoir demain un bon Sénégal seen responsabilité la parce que alal ji ñuy wut yépp bu ñu amul Sénégal bu dëgër bu stable alal jooju mun nañ ko ñàkk à tout moment gis nañ ko fi Côte d'Ivoire gis ko fi yeneen dëkk donc ce sont les milliardaires sénégalais ñoom ñoo war a dugal seen loxo ci politique sénégalaise bi pour éviter même citoyens yu nga xam ne amuñu lu dul seen 1000 francs seen 2000 di ko cotiser pour parti ba parti boobu tey ji di ko wax naan ko lii wala lii mais loolu moom d'accord ñu ci parce que la forme n'est pas bonne d'accord ñu parce que c'est arbitraire parce que ça vise le Pastef et ça laisse le camp au pouvoir bi nga xam ne président ci boppam moo toog wax ne ay nit ñoo ko jàppale te ñun ñëpp xam nañu fii ñu nga xam ne sant nañ leen gërëm leen ndax jàppale bi ñuy jàppale président Macky Sall kon loolu du secret te am na yeneen parti yoo xamante ne bu du woon ay jàppale yu ñu leen jàppale kon ba tey duñ doon sax mën a am tur ñoom ñëpp ñu fi nekk tey nekk fi ay ténor de la politique démb dañoo amoon ay partenaires ñoo xam ñi ay russe ñoo xam ñi ay polonais ñoo xam ñi ay arabe ñoo xam ñi leneen ak leneen ñu leen doon financer kon man daal le modèle là je ne fais que le saluer loo xam ne ay sénégalais ñoo ciy def seen xaalis ñoom ñoo ko moom bu ëllëgee kenn du ñëw di leen conditionner man j'encourage ça dañ ci continuer bu ñu ci dellu ginnaaw même su fekkente ne comme on dit nañu fexe am ci parce que wane nañ ko joxe nañu ay rapport nañ ci am ay këyit ba kenn du leen ci mën a indil benn problème mais bu ñu ko dellu ginnaaw parce que sénégalais ñoom ñoo war a jël seen xaalis def ko ci avenir du Sénégal. Tout à fait Maimouna ñu jeexalee avec l'affaire Diary Sow ak l'affaire Sadio Ousmane Diédhiou balaa ñuy démarrer ak balaa